ak senevision.com, la crédibilité notre credo. senevision.com kumpa tàggoo nag. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a nuy seetaan ci Senevision ñi ngi fii ci kër Serigne Cheikh Ibrahima Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Fadal fii ci Touba Ndamatou ñu yàgg ko fee fekk muy dundal bisub waajuram wi di Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké ci ndigalul xalif général des Mourides ak ci kilifteefu Serigne Abol Baraka Mbacké ñu yàgg fee ñëw yàgg la fee fekk ngay sunu sëriñ di sunu waajur di sunu xarit boole nu ci sa bopp ba sa njaboot gi yëpp xam ko ñu lay ziyaara te di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér ñu yàgg la fee fekk kon ñu bàyyi laa kàddu gi rek sëriñ. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Arona si Cheikh Ibrahim taalibe Sëriñ Fallilu maa ngi nuyu di nuyu mbokk yi mbokk taalibe bi yëpp di gisal ci nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir ibnu Xaadimu Rasuul di sunu kilifa goo xam ni kilifa ku mat kilifa la kilifa bu baax ku am yërmande waaye ñoo ñaan sunu borom bàyyee ko fi tamee ko ak wér ba li mu yéene liggéey la Sëriñ Tuubaa defal ko njaboot gi ak taalib yi sunu borom bàyyi ko fi ba loolee lépp mu def ko ci kadam ba leen ci bëgg lépp mu def ko ci kadam te am ñu ngërëmu suñu borom ngërëmu Seexul Xadim noo ngi koy ñaanal mu yàggu te wér ñaanal Sëriñ Abou Baraka ñu gën ko xam ci Sëriñ Mbacké Bousso moom la ko sa waajuram tudde kon nag nga ko ñaanal ci barke Sëriñ Mbacké Bousso boobu ak Mbacké ay waajuram Mbacké Cheikh Amadou Fall maam Cheikh Ibrahima Fall gi mbokk yëpp yàlla bàyyi ko te may ko wér gannaaw bu loolu wéy itam ci daraje guddi gi nga xam ci dañu tàbbi ni yaakaar naa mooy laylatul miraaj nga xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci rek sun borom ba woon jox ko ci li ñuy wax julli juróom ak yeneen darajaat yu bëree bëri mu dem foo xam ne yàgg ci malawul laxla nga waxoo bi la fa xala suma daana fata dala xam ne dem na ba jege ko ne xala ak fett ga ni jegante fees ma dem ci moom àgg na fa kon ko ay teraangaam ak léppam wat ko léppam mu ci diggu digg yi kon nag guddig teraanga la guddig barke la kon nag noo ngi sant yàlla bu baax bi nu booleeg Cheikh Ahmadou Fall mi nga xam ne moo tax nu gën a fàttaliku bés bi ndax moom ci la gane àdduna ñëw fii ci Sénégal suñu borom gane Daaru Salaam rek jàmm noonu nag yàlla boole nag moom ñu yaakaar ko topp di topp ay ndigalam kon nag ku yàlla may nga boole la ak Sëñ Fallu nga sant yàlla bu baax te góorgóorlu bu baax te fas yéene sax ci jaamu yàlla liggéey di jaamu yàlla di moytu ay tere te fas yéene lépp lu ñuy tere du ñu ci fekk mukk di ñaan yàlla sunu borom mu defal nu jàmm ci réew mi ñu nekk ak ci may ko ci àdduna bi yëpp ndax maa ngi wax Cheikh Amadou Fall waxoon na ni foofu ci réew yi sore yooyee ca réew yu penk yi foofu ci siin bomb yee fa gaay tuuroon fee tawat yi fa amoon bari lool sëriñ bi wax ni ba aw xay lu mu la sori ñaanal nga mucc ci xéewal lu mu la jege ñaanal bokk ci doole ci fii ñuy wax Palestine ne ko Israël def dégg ku ne dégg na ko sore nañu de waaye muccuñu ci ndax lépp a seer fi mu toll te kenn ku ne yaakaar Sénégal ñu ngi dëkk te Sénégal teguñu ko
waaw fitna ji ci Russie di ko teg Ukraine ñoom itam na nga koy dégg nañ ko dégg du doy waaye fitna ji fa am itam agsi na fii ndax lu yomb leen dañeen di ko jëriñoo mu ngi ne mënatuñ ko am te seer na itam boole ci lool muy bele beeg yu xeet yu mel noonu essence yeeg nangam waaw kon nag ñaan yàlla musiba yi am suñu borom sori na lool nanu mucc ci lool taala yàlla yi jeexal ko barke rasulullahi sallallahu alayhi wasallam barke Cheikh Ahmadou Khadim Rasoul barke Cheikh Ahmadou Fadal du ñàkk nga joxe message jëmale ko ci population bi. waaw léegi damay wax population bi moom kenn ku ci ne na góorgóorlu bu baax te fexe mucc ci seytaane fexe mosu ci bu ay xeexe ki xuloo moom bu ñu ci kenn boole ndax ñi nga xam ne ñoo yore nguur gi ak ñi bëgg nag foqal ci nguur ñooñu ñëpp seen bopp rek lañ koy defal defaluñu ñu ko waaw ndax réew maa ngi nii kenn ku ne am nga jafe-jafe ci sa bopp te kenn fajalul ko kon nag waaw li gën nag mooy nun góorgóorlu baax sax ci li nga xam ne moom nu yàlla digal mooy sax ci ak jaamu yàlla ak nangoo liggéey rek te jàppaleen te day dimbalante rek te moytu seytaane ak musiba ak balaa li nga xam ne moom laay wax rek mooy li Sëñ Fallu wax rek góor sax ci jaamu yàlla sax ci nangoo liggéey sax ci dimbalante ak yërmante waaw kenn ku ci nekk li mu wax ne loo am nga ci jariñoo ko ci jar sa njaboot di ki dimbale say bokk keneen ku ñëwit mbokk keneen waaye foo waaye la jóge te am yitte it soo ko mënee dimbale nga dimbale ko kon nag nan góorgóorlu ci loolu te bañ a bàyyi ay xeex ki xuloo ki seytaane waaw di lakkante ak xeexante ak yëf yooyu moom du loo am solo ci réew mi du loo am solo ci kenn kon nañ yàlla mosula ci loolu yàlla def fi jàmm ci barke Rasulullah ak Cheikh Khadim sant nañ la gërëm nañ la wax aloon nañu sant ñëpp waaw jërëjëf Mbacke jërëjëf. ak senevision.com, la crédibilité notre credo. senevision.com kumpa tàggoo nag